xoolal jarul nga may xoolal si jarul man nga may xool sa bët yi dégg nga li ma la wax ah boo bëggee golo nga wuti ko yow man yow waay yow te fiche de moi fii doon ma fi ñëwati et puis dañuy bàyyante man ak yow man ngay ñàkkal fayda di ma jënd ay nit yu ay nit yu ñàkk fayda yow xam nga ni sax yow bàyyi naa la nañu arrêté suñu relation man ak yow yow li ma def barki dem ci réseau bi war nga moo ko def yow mais toi tu n'es pas sérieuse et puis nga naan yow xamoo ma c'est fini et puis j'ai vu ta copine là bi may dugg maa ngi daje ak moom xaw ma daara xaw ma war na ma nuyu ma xam si doon ba fi ñëw di man sa kër gi dina ma namm trop oui et puis yow nga yaakaar li may jooy nii ngay gis may jooy nii du dama ñàkk fayda c'est parce que je t'aime te loolu sax jeex na mais man samay rongañ xëy na moo la yomb moo tax quoi léegi caabi est-ce que caabi lépp lu ma la mos a defal ci teraanga bind naa ko fii laa ko dem noté yaa ngi dégg delloo ma samay muusi di bi ak sama xaalis dootu ma fi ñëwati nobu leen kenn waaw yow bett nga ma trop dootu ma fi ñëwati sa kër gi dina ma namm trop gorewu leen sax nga jóg yaa ngi def erreur bu mag te xamoon ko de bu li nga foog de nga jóg kooku noonu sama grand frère la ñu man loolu dara leer ma ci nañu bàyyante te nga delloo ma lépp lu ma la jox nga delloo ma ko doot ma ñëw ci kër gi mu jeex tàkk ok nga jóg ma la bàyyi fan laay jàpp man bëgguma ko yow loolu man dara leeru ma ci waaw koy jëm nañ dugg ci saal bi waxtaan réeroo amul ñàkk waxtaan moom waaye nañ dugg fan ci saal ma expliqué la su ma la expliqué di nga comprendre du yàgg de d'accord man maa ko def quoi lépp mi ngi fii lépp man fii dootuma fi ñëwati c'est fini. Mbaye Diop xoolal ndox ko yaa ngi dégg bu fi ñëwati Mbaye Diop parce que Mbaye Diop man sama jëm bopp maa sonn ci say mbir parce que yow Mbaye Diop xool naa ba xam ne xamoo buur saay na buur dee na nga xam yow Mbaye Diop sa fiiraange gi nga nekkee pour lan la Mbaye Diop ku la may benn nga bëgg a jël miin. yow xamoon lan la yow yaa xamul lan la Mbaye Diop wala mbëggeel gi ma la bëgg moom nag. wala yow mbëggeel gi ma la bëgg moo tax. yow nag nañ arrêté. bu ndaje yam yow Mbaye Diop nit nga dana ngay fekk nit mu toog ak góor ci restaurant doo dëgg bal bi romb ma mel ni ku ma xam mais il faut nga jëm ma xàmmele ko yow xamal ki ma toog loon dem mooy kan kooku di sama mag boo xam ne maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne dafa fiir a fiir ba attan na rey nit ak yow tamit sa fiiraange gi nga rek nga bëgg ma présenté leen ngeen rayante ñu ne may mun a magam ak faram ñoo doon rayante waxatuma nga ñëw ci kër gi di ma tëggal biir si man ngay tëggal biir si ci biir kër gi Mbaye Diop sama dëkkandoo yi di ma dégg te man nga xam ne surtout rek laa bari léegi sax man lii man dama koy xotti quoi. doo ko xotti man maa la koy fay de A à Z. dama la ma fay dinaa la fay. man ba ma waxoon lii ma comprendre mais tu m'as rien dit waxoo ma dara man aw ma problème. am nga problème ndax bu ma la bàyyi woon démb ko toroxal ma bu gis nga li nga liggéey moom moo nekk nii di woote bu ma waxee dara lu ma metti nag du ma la ko baal. bàyyi naa la booy boo xam ne bi danaa xotti quoi danaa xotti. Allô, Maimouna? Allô? waaw. Est-ce que tout le monde est en position? man nekkuma fi nag damaa dem Thiès ci benn xew. Ah. Ok. Da nga génn? sama benn doom baay la ñuy takk kii Adama Gueye maa ngi foofu. Ah d'accord. Non tey defuma dara mun naa xaar comme ça ma monté waale faction. Le temps de me rappeler des beaux vieux temps. waaw ba tey am problème. Ok maa lay xaar. Daro, ça va? Ça va. Merci. Vous êtes très belle. Merci. Ça va? Maimouna nekk fi. Maimouna dem na. Ah bon? waaw dafa ji. Mais moom jot naa ko léegi au téléphone nee na mi ngi ñëw. ñëwul de kon dafa jiw moom kii la dem ngénte la dem kees foofu lay guddee. Ah mais ça fait rien mun naa ko xaar man je fais rien comme ça ma toog ma sécuriser waale kër gi parce que y a personne. Du noonu. du noonu la. Voilà c'est plus sûr. kër gi kenn nekk fi même bonam bi ñu wàcc na kenn nekk fi moo tax pour nga kii dem na ko. Ah oui mais raison de plus ma war fi toog parce que fi kenn nekkul ah c'est pas sûr hein. Voilà comme ça ma gën a mën a gérer kër gi monter waale faction ça me rappelle les beaux vieux temps. noonu moom amoo benn problème fii jarul sécurité am na ay gardien am na lépp mën nga dem ñibbi noppalu bu ñëwee woo la. Ah non Daro j'insiste damay toog fii ma gérer kër gi parce que aussi mënu ma dem noonu bàyyi kër gi noonu c'est pas sûr Daro loolu du xalaat sax dëgg la kay. du noonu noonu la vous êtes d'accord d'accord. Voilà d'accord
d'accord donc mun naa installé wu fii ça fait rien ma taxaw nii su ma sonnee ma jël sama oto. dëgg la ça va. oui ça va très bien Daro ça va bien. mais man maa bëggoon a dem fële Cambérène 2 pour nga déposer ma s'il te plaît rek nga déposer ma Cambérène 2. Cambérène 2 fan la. waaw ci Baye Modou damay jëli sama ñaw côté armure yi noonu. ah d'accord da ngay dem jëli sa ñëw. waaw damay jëli sama pour fekk foofu mooy mun a. ah d'accord non amul problème ñëwul ma déposer la ñëwal. merci beaucoup baa ma toog fi. non ñëwal nii mettez-vous devant. d'accord merci mettez-vous allez installez-vous comme vous c'est voulez. bon voilà. c'est bon baax na. non man yéenay sama xarit ah. lépp lu ngeen bëgg rek ah ma taxaw ci. wala Daro kaay. xoolal. ah Allah. génnal Daro génnal voilà fermé. voilà tu sais ce qu'on va faire ah. dama lay jox transport ah. nga dem su ko defee man ma rester fii ma assurer intérim bi d'accord. secteur bi amul benn taxi fii amul taxi. Daro les ordres ce sont les ordres il faut les exécuter ah. c'est exécuté. d'accord. d'accord très yéen bien. samay xarit ngeen. du noonu. danoo bëgg. voilà et puis bul yàgg ah. man damay fanaan kees daay dem. d'accord mais prenez soin de vous. foofu laa koy fekk foofu y a pas de souci maa ngi leen di xaar fii. ok ciao. au revoir Daro à tout à l'heure. waa Daara nga ne. doom day man maa ngi ne le. lan mooy loolu yow tamit. mu jëw kii wax naa ak moom ba sonn. xanaa waxoo ko ne ko damaa dem xew. ma nga waaf nee na day fanaan. yow yaa ko fi indi kay war ngaa xam jukkoom. mujj kon nu gën a xam ne bootee doomam yow. Daaro allo.